فاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة إنني عصو يجل كتاج سرين مصطفى كبير إنني عصو بالإله المعين من جميع الأذى وكل لعين إنني عصو بالإله المعين من جميع الأذى وكل لعين صارف الهمة لرب تعالى راجيا ساقيا بماء معين kon mu mel ne loolu moom mooy daaj bi ak bëru bi ndax ni ngay daajee dafa mel boo delsee moom ngay defaat te loolu mooy doon bëru bi kon tolluwaay bi nga xam ne moo njëkk ci bëru bi moom la ñuy def ni su ko defee ci ñaareelu xàbb yu lay nekkee nag ماسكا بالكتاب ماسك درير بيد القائد البصير المعين mooy boo waxee biyadil qaa'idil idil bashir mooy wàccil ماسكا بالكتاب ماسك درير بيد القائد البصير المعين ñaareelu tolluwaay bi nga xam ne moom moo nekk ci bërëb bi mooy bi nga xam ne ci ngay jaare wàcc mooy nii وهو يسي ويعدي وكنوسي وبأرتج القياد الحروني وهو يسي ويعدي وكنوسي وبأرتج القياد الحروني soo ko defee wàcc bi nga ciy teg rim bi من بيرام رود صعب العنيد قاد تائعا له عن مروني من بيرام رود صعب العنيد قاد تائعا له عن مروني kon dañuy daal di jàll ci sam bi moom jël ko lakka daaru salaam لك دار سلام ربي وتوبى ليكن ربي بما زودني لك دار سلام ربي وتوبى ليكن ربي بما زودني kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ tënkee innani asu daaji sëriñ Moustapha Kébé waaw kon ñu jàpp ne loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci ay daaj lenn ci daaj yi nga xam ne daan ko faral di jàng su ko defee mu nee ba ci kanam dana andi yenn daaj yi nga xam ne andeegoon ko insha allah ñu ñaan yàlla defal ñu ci ñu làqu ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak mbooleem koo xam ne lii dox na ba agsi ci yow nga dégg ko ñu ngi la ci ñaanal nga daje ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa ca dégg ga di ci ñaanal mbooleem ñi nga xam ne ni andi nañ ci seeni daaj bu dee ñu jiitu ji lan ñoo ngi leen ñaanal yàlla na daje Sëriñ Tuubaa fañ jëm ñi nga xam ne ñi ngi fi tam ci ñoom ñi jàng li daaj yi tam yàlla may leen fan wu gudd lool may leen it ñu doon ay nit ñoo xam ne ñu làq ngërëmal Sëriñ Tuubaa la ñu doon
yàlla boole ñu defal li ñu bëgg lépp zahiran batinan tey jéggalu lépp loo xam ne doon nañ ci njuumte nag xam ne sunu matadi moo toll foofu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim